ma ne ko sama benn carte bii rek. ma ne ko man sama carte bi pour man mooy defar réew mi de. waaw yaa ngi dégg. ma ne ko sama carte bii ma yor pour man mooy defar réew mi. des fois gis ku ni man bureau bi. maa ko ñaari carte lañ ma faray wala benn. waaw dafa am solo. dana ko sama carte bii pour man mooy defar réew mi. moo taxit du ma ko musuma koo jox nag ku ma gëmut. bi ma dalee voté ba nëgë ni 2000 laa tàmbalee voté Ablaye Wade laa voté loolu. boobu dama jàppoon ni Ablaye Wade mii moo ñu ciy génne. 2007 ma génn ci. nga génn ci moom. waaw voté lu ci moom. dem voté boobu Cheikh Bamba Dièye mii laa voté loolu. 2007. 2007 waaw. yaa ngi dégg. ñu ñëw 2000. kii 12. waaw 2012. waaw 2012 ma voté Ibrahima Fall moo ma convaincre lool. waaw parce que bi ma ko déggee mu wax ma ne kii bi ñu ne ko Sénégal lan mooy problème bi mu ne ko bi ñu ko laaj ne ko Sénégal lan nga jàpp ni mooy problème bi da ne jikko yi. waaw ma ne kii moo xam jàngoro yi réew mi Sénégal problème boobu mooy sunu problème. jikko mooy lépp. nit ñi lii ñuy def nii yëpp jikko la. nga ni waajal jikko mooy tax nit jomb. jikko mooy tax nit moytu yenn jikko mooy lu am solo la. ma ne waajaa ngi ma voteel ko yaa ngi dégg. bon yeneen yi si des mën naa la mais c'est pour naa yem foofu quoi comprendre mais en tout cas pour te dire que ni képp koo xam ni mës naa ko voté mën naa taxaw. man tamit bi may voté ne lii ak lii moo tax ma voté. bi may voté téer bi bëggoon ñu wàññi populine moo taxoon ma voté wala. waaw comprendre lépp loo képp koo xamante ni ki mës naa ko voté. dama jàpp ni ki te ba may wóor na yàlla. deuxième tour président Macky Sall Ablaye Wade damaa dem sama benn waaye dana ma day voté ji ma ne ko man du ma voté mu ne ma ne ko wax dëgg fa yàlla ñoom ñaar ñëpp gëwuma leen. ah oui waaw mu ne ma ne ko déedéet te ci nguur Ablaye Wade am naa ci ñu ma xam comprendre mais mbir yi du ko la xam koo xam ak kooki parce que pareen saa da lay wóor ne la ñii nga xamante bi sax xam nga leen ñoo taatee réew mi. duma leen voté. ok te it ña ma doon voté nekkul ni dama yaakaar ngir am ca lenn moo tax ma di leen voté dama yaakaar ni rek bu ñu ñëwee réew mi dana jat moo tax ma doon voté. d'accord macha allah xaw ma leen sax. Ibrahima Fall sax xaw ma ko. déedéet xamante wu. programme taxaw na mais dama koo déglu. d'accord déglu programme. d'accord donc nit ñi bu ñuy voté nañu voté koo xam ni gëm nañ ko. am na programme waaw nañ ko maa ngi dégg.